جل جلاله يا كاشف الداء والأصوى وأضرار. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di bal àq yal na yàlla boole ñu jéggal ñu ngi leen di ndokkeel ci xew-xew bu rëy bii ñu seen tuuti ginnaaw bañ ko defee fukki at ak at mu njëkk ma woon peyaar ñu fukki at ak benn waaye fukki at yépp xam nga bii ñu ndigali kilifa yi ak maam Malick bu ñu ko teg ci mbagam fii lañ koy defee incha allahu mbas mi fi xewoon nag téye woon ko dañu toog ñetti at defuñu ren jii bii war a nekk fukki atee ak ñaar yal na ko yàlla yeggal defal ñu ci tey si ak nagana ak faafiya ñu jëkk a ñaanal nag suñu kenn suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Mansour radiyallahu taala anhu yal na yàlla xale ko ci àjjana yegg na ko ak mu wane njabootam ki nga xam ne yëpp jiitu nañu mel ni suñu yaayu daal soxna Maam Xaar Sarr soxna Aseetu Si ba ci Seydi Jamil ñu dem ba ci dem rek te daan taxaw ci mbir mi taxawaay bi yéen rawatina bu ñu tolluwaat ci waxtu yi yal na yàlla lam ci daan def lépp ak lam ca bëggoon ak lam ca xamoon lam ca xam yal na ko yàlla fay di ëpp nga fay ko nag suñu lépp mooy dawal waaw ñu maar sax wax nga présenté nañ ñi nga xam ne ñoom lañu toogal ci sëñ Moussa Sy di doom ci sëñ bi dara ko ci Mamaali ak Moustapha Sy waaw toogal tamit ak imaam Xalifa Thiaw di doom suñu wëllëre suñu xarit ñu yàlla yokk leeram ñu sëriñ Mor Thiaw doon sëriñu daara ji bii at yu yàgg donc El Hadj Mbaye Cissé yal na yàlla yokk seen yërmande ak suñu bokk daw yi yëpp ndax suñu jarbaat waxe léegi rek soxna Faat Fall ñu doomam tamit aji soxna Faat Thiaw moom it di magi ci daara jël wàññi tabaarakallah moom nag sëriñ Aliou Boy ñu toog sëriñ Aline Gueye ñu ngi toog ak ñi nga xam ne xëy na ñu ak seen sax waaye ñu moom dañuy teewee si jotaay yi yàlla ci yàlla def barke defal ñu ci sutura defal ñu ci tey si rek najaa ak aafiya mbir mi nag mbiram ñëpp la ndax mbiram islam bi la xale bi sunu ñëw ak kilifa yi ak Maam Malick ñi nga xam ne mooy jëriñ ñun nag dañoo jox ndigal rek ba mu dooree ak la ko jiitu lépp nag ndigal kilifa yi ñu nekk ci jëwriñ ñoom ñu ko bokkal ñëpp tabaarakallah di ci def lépp loo xam ne mën nañ ko man sax dama ne woon naa bàyyi rek déclaration bi ak appel bi ah ci leen bi toog rek waaye ñoom ñu ma daal imam foog sa kàddu def ci am solo ndax xam ne lu bari dañ lay sawar a ah loolu ñoo xam ne tax ñu wax yal na yàlla wéyal loolu dañu ko defe woon rek di jëkk a sant nag suñu mbokki Xombol yi taxawaay bi ñu taxaw ci mbir mi te jëkkul tey bañ ko dalee def ba léegi ñoom ñoo ko bokk ñoom it ñu def ko seen biir bopp amul ci bokk ci biir tarixa nga yóbbal ñoom ñëpp rek ñëpp a tax ubbi seen i kër ci def seen alal daal gan leen gërëm waaye lislaam nag loo ci def yaa ko moom man amila saalihan fali nafsi kon loolu tamit maa ngi ci yàlla jublu di ci jiital nag it suñu kilifa bii ci dëkk bi mel ni sëriñ bi Mbàkke ak njabootam gépp ak way juróom bu tedd ba moom it daal na yàlla yokk leeram sëriñ Mbàkke Madina di nuyu suñu xalif général ca Canaba
moom it sëñ Hassan Seck ñu ngi koy ziar di ziar njabootam gépp a commencé ci seen bi ak imam Ba ñu te des ñëpp fa tabarakallah di ziar njaboot sëñ Abdou Khafour te tubaatu ñëpp xam ne ñoom ñëpp seen liggéey ci la ñu te mel ni sëñ Baara Sylla ku ci daan nangoo def ci téem daal na yàlla yokk leer ak ñi nga xam ne ñëpp nag mooy xarit ci la ba ak njaboot ci topp ñëpp ñoom ñëpp ñu xam ne ñoo ko mën maa ngi leen di gërëm di leen sant ci jiitu woon di ñaan ñu jàppale ko ci lii nga xam ne moom yéen a ko bokk man moomu ko de bu ñu wax sax dañuy wax sax ne xamal ko moom ñu ko wër ndax Sénégal yaatu na dëkk bu ne tey boo sañoon ñu def ko conférence bi kilifa yi nag ñoom ñoo xam la tax ñu doxee xamal yàlla na ci yàlla def lu ëpp suñu doon waaye nga xam ne daal ñëpp a ko bokk fa tabarakallah ñoom xam nañu loolu bu baax ah di sant tey borom xam-xam yi ci dëkk bi ah ima yi fi nekk yëpp imaam bi di sant jàngalekat yi alxuraan arab français ñëpp bàyyi wuñ kenn di sant kuréel islamique yi fi nekk ak association islamique yi bàyyi wuñ kenn ah dëkk bi nag bu ñu ko tuddee foofu ñu jiital monsieur le maire ndax maire ci dëkk ah dafa am solo ci dëkk lool rawatina lu muy maire boo xam njëngat la ci kër gi daal bi la ci kër gi daan ci sonn lu jiitu lii daal nit ñu koy ñaanal ak mboolem ñu koy jàppale ak mboolem conseil municipal bi yëpp ak mboolem population Xombol yëpp bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen ba ci xale yi nga xam ñu war a ay séy di ci yëngu ndax ñoom it wax dëgg yàlla dañ ci am participer yàlla ñu ngi leen di ñaan it ñu def nañ daan def léegi ñu ko mujjee def ñu ne ndox mu bare bare jàpp ci liggéey kon ñoom ñëpp ñu leen di woo góor ñeeg jigéen ñi nag bàyyiwuñu kenn di woo chef de quartier yi di woo notable yi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw carte moom dañ koy def nii rek mais mënta matal ndax boo seetee ñi fii ñëw ak li ñu defar ci carte matul sax fukkee waaye woote bi ku ko dégg mooy sa carte ñëwal rek soo di jullit nga ñu teg la fi nga xam ni di nga toog déglu conférence bi ci jàmm ak salaam kilifa yi koy taxawee yàlla may leen jàmm ñu ñëw ak jàmm ah liñ ci daan séentu lépp yàlla may leen aafiya ba ñu tal ko ba jox ko xeet yi ñu jariñoo ko àdduna ak àllaaxira ndax lii bu ko kilifa yi joxe ndigal pour njariñu àdduna rek ak àllaaxira moo tax ñu koy def ndax mbooloo mu daje rek di fàttaliku yàlla ñu ñaanal benn fàtte dem sax te ci nekk kenn xamul nu mu toll kon loolu yëpp yàlla na ko ci yàlla def lii nag dëkk yi ñu wër yëpp nag bàyyi ñu benn ñu ngi antuwaat ci la buñ teg ci la buubu soccaan njéeri ak njóobeen bii sos ci suñu wet ah di ko yëge suñu kilifa suñu lépp sëriñ Kam Njaañ moom it daan ci taxaw mag la waaye tamit ñu ngi ko yëgal ak njabootam dañuy Alaaji Mbay Siise dinaa ko léegi Alaaji Mbay njabootam gépp ñeen ñu ko yëgal yéen seexe aaraare ambelaan far dim mbootal te dëkkat sëriñ Ibra Digeen di woon xaddam bu mag ba léegi sax ñu ngi koy ñaan yàlla moom ci yàlla bu del fanam ak waa Njeegaan sëriñ Can ku ne xam ne taxawaayam fii ak njabootam di nuyu doomam sëriñ Cheikh ak Mama Can am nekk fu ñu ko tey suñu mbokki kan yi Kayre Seew bàyyiwuñu kenn ñu fa tabaaraka